bisimila ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey la vendredi 24 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di IDB université Dakar Bourguiba Seetu Seen Sam professeur bu mag bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas li wér te wóor moom professeur boobu gis nañ ne daal tey daal ñàkk na li nga xam ne moom moo di fas yu nga xam ne daanaan dëggale di crack adulte di groupe 1 en tout cas fas woowu moom gis nañ ne wane na ay performance yu wóor a wóor ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk moom mooma demoon na bañ tudde ko sax borom ndox mi ndax gis nañ ne grand prix bi nga xam ne moom moo di Kirène ñaari yoon lañ ko amal ci réew mi ñaari yoon yooyu yëpp moom moo ko raw kan la ko rawee en tout cas ki nga xam ne moom moo di ndaanaan li moom moo ko yoroon di Abdou Gadiaga moom moo ci def preuve yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ba tey noppeeguñu en tout cas li wér te wóor moom Abdou Gadiaga moom champion la demoon na ba maîtriser fas yu xamoon ko xam koo xam ne jéggi na daye ba foo ko natt rek weesu na ko moom major moom at mii nga xam ne ci la commencé nekk mag ci la gën a wane ay preuve am ndax ci la wane gën a ak constant goo xam ne constant gu mucc ayib la gis nañ ne daal vitesse bi sax daanaka dafay yokkoon ci at mii nga xam ne ci la ñu nekk muy atum 2023 en tout cas moom groupe sëngéem nañ rawatina IDB bu professeur Sakhir Thiam ñoom ñooñee ñamu doon àndal ñoom ñëpp daal tey daal sëngéem nañ ndax fas yi nga xam ne moom moo fa jóge di champion doon wéttal dëgg ci kër gi doon fas yoo xam ne bu la neexee dóor mu ñëw ci kanam bu la neexee nga daal di toog ci groupe bi en tout cas li wér te wóor moom moomay dem na démb la dem ci alxamis gi nga xam ne moom la ñu génn ku wax lii wax lee wax la ca des en tout cas li wér te wóor moom dañu bàyyi loolu daal di wutali Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar li nga xam ne nag moom moo fi jot a xew di booy bi nga xam ne booy séeréer la moom moomee tey ma nga basé wu ca Thiès daaw mi ngi nekkoon ci écrit bu Sangalkam moom moomee moo yoroon fas yi nga xam ne moom moo di Orfèvre doon note see gis na ne grand prix chef d'état bi moom daal ci catégorie bi nga xam ne ci la dawoon moom moo ci am 3e ñu waroon koo fay 64 000 yooyu daal lu wër fu ne mënu koo jot benn yoon en tout cas li wér te wóor moom ñi ko amel nee na moom bu leen di woo sax vous avez atteint la boîte vocal donc lay dégg mënu cee jot kenn mu bëggoon daal ku ko ci mën a dimbale nga jàppale ko ci yuuxu kooku pour mu mën a jot xaalis boobu nga xam ne moom la war a jot ndax nee na moom Sangalkam ba mu fa nekkee amoon la na borom dékkikaay bi fukki junni yu toftal ñaar moom la ko ameeloon bëggoon bu jotee xaalis boobu man koo fay xaalisam boobu nga xam ne moom la ko ameel en tout cas li wér te wóor moom njabootug séeréer gépp ànd nañ yuuxandoo waa CNN ak waa njabootug Da Silva ak Ungeñanka ñoom ñëpp daal ànd nañ moom di ko yuuxale ci xeex bi nga xam ne moom lay xeex donte baatam mënut dem fi sori mente loxoom mënut dem fi sori en tout cas moom fépp fu mu ko war a wax rek nee na moom dana ko fa wax ba ci site internet yeeg yëpp fu mu ko mën a dugal rek dana ko fa dugal ndax ñu mën ko fay xaalis boobu ndax jotul sëkk gone yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fas yi bàyyi fas wutali leneen ndax payoor gi néew na lool te buñ ci amee dara sax bala ñu cee jot daal dañuy sonn ba àgg ci lool fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. expert comptable mu ñëw ci kanam waaye ki nga xamante ni mooy Dieyna fekki na ko tey fekki na ko waaye tey fekk na ko gars yi dawal nañu waaye ne expert dafa génn waaye ne fekk Maguette Diop maalaat na
Maguette Diop lii la baaxoo maalaat na waane nag ba léegi expert génn na ànd ak Taïf tukki nañu ñu ngi ci case de tout petit ba ñu ngi nii 2200 Taïf génn na ko. Taïf génn ki nga xam ne mooy expert comptable moo nekk deuxième bi 2200 mètres la ñu daw Lat Fatim ñëw la expert jàppaat na ko nag expert jàppaat na ko. expert waane dawal nañu Modou Ndiaye Gadiaga jàpp na ki nga xam ne mooy Fallou Diop léegi génn na Modou Ndiaye Gadiaga génn na gars yi wéeru nañu gars yi dawal nañu 2200 la ñuy daw 2200 la ñuy daw. 2200 la ñuy daw bu ñu ñëwee dañuy dellu. Major moo gën. Major génn na expert comptable sëkkatal na ko Major expert comptable Amine Oma dawal nañu bra Amine Oma mi ngi troisième mi ngi double arage bi Alaaji Mata. oh Major génn na waaye expert remplacé na ko expert remplacé na ko expert génn na expert génn na Auguste troisième position gars yi dawal nañu oh gars yi dawal nañu Auguste waaye ba léegi ki nga génn mooy Major génn na Major génn na. expert moo ne ci kanam. expert génn Major ko topp. expert moo génn Alaaji Matar Major a topp waaye dawal nañu Auguste dawal nañu Auguste dawal nañu Major dawal nañu Auguste. ba léegi ki génn mooy Major génn na Major génn na Major génn na gars yi door nañu Auguste Major génn na Major génn na Major génn na Major génn na dawal nañu Auguste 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 oh premier Major deuxième Buraax. ba sonn mu ni leen ne ko Gadiaga war professeur mooy na Gadiaga war Major kon kooku dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. yaa ngi ànd rek ci Kirène non dañuy sant yàlla d'abord gërëm bu baax waajur te da wax nag jërëjëf yàlla suñu borom moo ñu may victoire daaw mayat ñu ko ren waaye seul le travail paye jooke yi liggéey nañu